alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ni mooy kenn ki not lépp moom mi nga xamante ni moo yëkkati asamaan yi mu kawe lool te rëy waaye itam mooy buur bi nga xamante ni ma nga yemoo ca kaw arash ca nam yàllee ci jëmam jo subhanahu wa taala mooy buur bi ñu tàggatal jant beeg weer wi lépp di dox ci ndigalam waaye itam mu wutal ko àpp boo xam ni bu fa àggee du ko weesu sunu borom moomu azza wa jalla ci màggam ak ku rëyam mooy doxal mbir yépp moom rek amul kenn ku mbokkal ci loolu noo ngi seet ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni dund ak dee ci loxoom la nekk waaye itam mooy ki nga xamante ni lépp la man noo ngi seet ni sunu borom azza wa jalla moo tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu nekk jaamam bi nga xamante ni moom la yónni ci nun waaye itam tànn ko mu nekk xaritam mu yónni ko ci nun jox ko dëgg digal ko mu woote ci jàngale ko leeral ko ba mu leer waaye itam digal nun itam nun aw xeetam ñu topp ci gannaawam jëfe ay ndigalam topp li nga xamante ni moo di sunnaam te moom yónnente boobu sallallahu alayhi wa sallam jaanam wàcc na mboolem li ko yàlla yónni woon da ko jotali ba mu mat sëkk waaye itam diina ji leeral na ko ba mu leer naññi ba muy faatu bàyyi na fi diina joo xamante ni dafa leer lool ba bu doon ab bis la dañuy wax ni guddi gi ak bëccëg gi ñoo bokk leer naññi noo ngi julli ci moom ak ay saxaabaam ak mboolem ko topp ba yemal xiyaam boo ko julli ci gannaaw loolu noo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla mooy jëfe ay ndigalam ak di bàyyi li nga xam ni moo di ay tereem ragal yàlla googu mbokk jullit yi mooy li ñu yàlla suñu borom azza wa jalla digal waaye itam mooy li ñu dénk nun ay jaamam suñu borom mu ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla te ku nekk na xool lan la waajalal boppam pour ëllëg bu dajeek boromam subhanahu wa taala mu nekk ay jëf yu mu koy fay mu tegaat ci na ngeen ragal yàlla te na ngeen xam ne yàlla moom xam na lépp li nga xamante ni moom ngeen nekk di def dara ump ko ci jëf yi mbokk jullit yi bokk na ci ndénkaane yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndénkaaneem yi ëpp solo ndénkaaneem yëpp am solo waaye itam ndénkaaneem yëpp am njariñ tamata jàpp mata sàmm waaye rawatina ndénkaane bu am solo bii nga xamante ni moom la dénkoon kenn ci ay saxaabaam di Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma da ko dénk ay mbir yu bari mu bokk ci loolu li mu ko wax ni ko taarraf ila llahi fi raxaa'i yaarifka fi shidda boo nekkee ci jàmm nekk ci xéewal nekk ci lu baax yàlla defal la li nga xamante ni moom nga bëgg jamono jooju na nga jaamu yàlla bu baax na nga faale yàlla nekk ci ay ndigalam di ko jaamu di ko tudd ak di def li nga xamante ni moom la digal bu ko defee yow boo demee ba toll ci ay jafe-jafe ay musiba dal sa kaw ñàkk ki problème su boobaa boo bëggee ñaan yàlla daat lay faale boo ko bëggee wàllu itam mu wàllu la daat lay dimbali mbokki jullit yi ndénkaane boobu bu ko jàmmi doon jëfee na mu ware dana dund ci àdduna ak sax ci àllaaxira dund goo xamante ni ak taxe donc lay doon lan mooy ndénkaane bu am solo boobu dañu kon na nga xam sa borom soo nekkee ci li ñuy wax arraxa mbir yi yomb yaa ngi ci xéewal yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci salaam amoo problème benn jafe-jafe nekkul sa kaw musiba dalu la yaa ngi ci yàlla lu baax mu ne jamono boobu na nga dëgmal yàlla na nga koy jaamu di ko tudd ak sax di ko ñaan di dellu ci moom di jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ragal ko di ko fuglu saa su nekk sa xel di jóge ci moom waaye itam doo sàggane ay ndigalam nga nekk itam di wuyu li nga xamante ni mooy ndigal yi mu lay digal nga di ko jëfee di bàyyi li nga xamante ni bii moo di ay tereem te fekk boobu jamono yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci salaam amoo benn problème bu ko defee boo demee ba àgg ci nag ay problème dal sa kaw ay feebar wala ay musiba ay njàqare ak ñàkk wala lu mën a doon ci xeeti jafe-jafe yi àdduna yi bu dalee sa kaw saa boo delloo ci yàlla rek yàlla nangu laa dégg
waaye itam saa boo ko dimbali koo mu nangu laa dimbali ca nam gën a gaawee wala sax ci anam goo xamante ni day kawe sa njort. mbokk jullit yi sunu borom azza wa jal ci alquranul karim dafa ŋàññi ñi nga xamante ni bala ñoo jaamu yàlla dañoo am jafe-jafe, bala ñoo nangoo kennal yàlla musiba mu rëy dafa dal seen kaw. ànd ak loolu bu leen yàlla musalee ci feebar boobu wala jafe-jafe boobu wala musal leen ci njàqare loolu dañu delluwaat te lañ nekkoon, delluwaat di mooy yàlla, delluwaat fàtte yàlla, delluwaat di wutal yàlla moroom, delluwaat ci di ko bokkaale ku leen neex. loolu ay aay yu baree bari ci téereb yàlla bi moo koy firndeel. bu bokk ci loolu suñu boroom li mu wax mu ni nit su lor dalee ci kawam dafay dellu ci boroomam subhaanahu wa taala dellu goo xamante ni dellu gu matale la. suba ngoon bu dégg bëccëg bu taxawee bu toogee ak bu tëddee lépp mi ngi aj xolam bi ci yàlla, waaye itam mi ngi ñaan yàlla, mi ngi koy toroxlul, mi ngi dellu ci moom bu baax a baax ca na ko yàlla bëggee loolu la koy defee. su boroom lu mu ci teg mu ni falamma kashafna anhu durrahu, su ma ko musalee ci lor gi daloon ci kawam marra ka an lam yad'una ila durrin massa, day daal di bàyyi lépp lu mu nekkoon di def ci xeetu jaamu yàlla, ci xeetu ñaan, ci xeetu dëgmal yàlla, ci xeetu kennal yàlla, delluwaat ca la mu nekkoon la nga xamante ni moo di mooy yàlla ak di ko wutal moroom ak di ko sax weddi. suñu boroom mu ni ñi nga xamante ni ñooy ñi ëppal ci mooy yàlla noonu la leen seytaane naxe ba rafetalal leen loolu nga xamante ni moom lañ nekk di def. suñu boroom waxaat ci beneen aaya mu ni nit su lor dalee ci kawam daf may ñaan, dafay delluwaat ci man, waaye su ma ko defalee xéewal te mooy lam ma doon ñaan ma may ko wala lam doon musal ma musal ko ci loolu, nee na day daal di fàtte loolu lépp ba boo ko laajoon xéewal gi nga am fan la jóge day dellu ci boppam ak ci xam-xamam. qaala innama utituhu ala ilm, fàtte yàlla complètement, gisatul ni yàllaa ko may, gisatul ni mas naa ñàkk, gisatul ni mas naa am problème, waaye day dellu ci boppam wala ni moom xam-xamam akuk liggéeyam akuk njàmbaaram akuk xelam moo ko may li mu am. loolu mooy fàtte yàlla ki nga xamante ni bii kooku noonu la def. suñu boroom tekki daal ni bal hiya fitna, loolu ngay wax fitna rek la walakin aksarahum la ya'lamun. suñu boroom waxaat ci ay aaya yu bari, bokk na ci yooyu mu ne nit ñi wa ida ghashiyahum mawjun ka dhulali da'awu llaha mukhlisina lahu diin. nit ñi bu ñu nekkee ci géej gi ndox mi di jóg jëm ci kaw, ngelaw li bari lool mu lëndëm këriis, ñoom ñëpp ñu tiit, gaal gi dugg ci biir ndox mi ñu lab. nee na su boobaa boobu jamono ñoom ñëpp dañuy maase di ñaan yàlla, di dellu ci moom, di ko woo ci nam ko bëggee te mooy di ko sellal. yàlla rek la ñuy nangoo woo, moom rek la ñuy nangoo faale, moom rek la ñuy nangoo xam, di ko ñaan ak di ko yërëmtalu ngir bëgg mu musal leen. suñu borom mu ni falammaa najjaahum ilal barri, ba mu leen musalee nag ba gaal gi teer ba ñu wàcc ci suuf si, fa minhum muqtasid, ñu tàmbaliwaat def ñaari kuréel. ñenn ñi gaa ñu ngi continuer di jaamu yàlla, waaye ñu ngi ko nag booleeg fàtte gu metti ak mooy yàlla gu tar. ñenn ñi moom dañoo far weddi yàlla benn yoon, nekk di ko bokkaale ak ku leen neex. suñu borom tekki daal ne wa maa yajhadu bi ayatina illa kullu xataarin kafuur. kon mbokki jullit yi aaya yooyu ak yemel ni moom te bari loolu ci alquran dafay firndeel ni di dellu ci yàlla di ko ñaan ci jamono yu mbir yi mettee, loolu ñëpp ko man, ñëpp koy def, ndax daa bokk ci li mën a delloo ab jaam ci boroomam mooy jafe-jafe, musiba, tar-tar bu dal ci kawam, da koy fàttali boroomam subhanahu wa taala. kon dellu ci yàlla saa bu mbir dalee sa kaw, loolu moom lu baax la te itam ñëpp ko man nag. waaye nag la am solo dëgg mooy nga boole ci, même boo nekkee ci jamono yi yomb, jamono yi wér-gi-yaram, jamono yi xéewal, lépp baax, jamono yooyu tamit nga boole ci di dellu ci yàlla comme ni ngay delloo ci yàlla bu mbir yi mettee. mu bokk itam ci ngëneel li def gi ngay def loolu mooy yemale mbir yi neex ak naqari, yow yaa ngi ci jaamu yàlla,
yaa ngi fonk waxtu julli yaa ngi tudd yàlla yaa ngi koy ñaan di ko jéggalu ak di dellu ci moom bañ koo fàtte bañ ko wutal moroom bañ koo weddi bañ koo bokkaale loolu ci nga nekk su mbir yi neexee bu naqaree moom nga yemale loolu dafa baax mu bokk ci ay njëriñam mooy lu dal sa kaw doon du metti saa boo talalee sa loxo sa borom subhanahu wa taala di ko ñaan bëgg mu wàllu la dalay wàllu ci nam gën a gaawee wala sax lu kawe si njort suñu borom azza wa jalla daf ñoo nettali xisab kenn ci ay yonenteem yi mu tànn teg ko suñ kanam mu nekk ñu nekk suñu royteef mooy yonente yàlla Yunus alayhi salaam dafa amoon jafe-jafe aku nitam daal di génn bàyyi leen te fekk amagoon ndigalul suñu borom subhanahu wa taala ci loolu ba muy dem yoon wi daal di koy baare mu war a jéggi géej gi dugg ci genn gaal waa gaal gi dem ba gis ni gaal gi daal dafa surchargé war nañoo wàññi bagage yi wala ñu wàññi nit ñi ngir gaal gi bañ a lab ñëpp di loro ñu ne léegi dañuy teg bant koo xamante ni sa bant génn na rek ñu ne ah kon yaay ki war a wàcc nag bañ ko tegee bantam daal di génn moo xam ne moo war a wàcc mu daal di wàcc daal dugg ci biir ndox mi ba mu duggee ci ndox mi yàlla suñu borom dogal ak aw jën daal di koy wan na fal taxamahul xuut wa huwa mulim bi ko jën wi wan ne suñu borom azza wa jalla daal di koy aar ci jën wi ba lëru ko yonent yàlla Yunus alayhi salaam ca biir jën wa mu nekk fa di jaamu yàlla di dellu ci yàlla suñu borom ak di ko tudd ak di ko woo ak di ko yërëmtalu wax ay kàddu yoo xamante ni ba tey ku ko wax rek ku mën a doon te dëggal yàlla suñu borom dana la wuyu comme ni mu ko wuyoo yan kàddu la kàddu kennal yàlla mooy li yàlla gën a bëgg nag kennal yàlla laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin ba mu waxee loolu nee nañu malaaka yi ci boppam dañu ne yàlla kàddu googu noonu xam nañ ko min nañ ko ki ko wax itam xam nañ ko waaye barab ba mu nekk di wax loolu lañ xamul fan la malaaka yoo ko xamul waaye yàlla suñu borom xam na ko ba mu waxee loolu suñu borom azza wa jal lu mu ci teg fastajabnaa lahu moom di ma woo di ma ñaan ak di ma tudd te la mu bëgg xam naa ko yàlla mu ni wuyu naa ko te musal naa ko ci la nga xamante ni mooy njàqare la mu nekkoon yàlla li mu ci teg moo gën a neex wa kadhalika nunjil mu'minin noonu ma ko wuyoo musal ko génnee ko ci njàqare loolu noonu lay wuyoo képp koo xamante ni ab jullit nga nekk ci ay jafe-jafe ak i tolof-tolof ba noppi daal di may woo ma wuyu la te yaakaar naa jafe-jafe xat-xatu àdduna mënta weesu lii nekk ci biiru jën wa dugg ak yow ci biir ndox mi nga nekk ci ay lëndëm foofu kenn gisu la ku dul sa borom subhanahu wa taala la ngay wax itam ku dul moom dégg ko xanaa ak ñam ko déggloo mooy te mooy malaaka yi kon ndegam yàlla suñu borom moo musal ku toll ci xat-xat yu mel nii kon keneen ku nekk ci yenn xat-xat yoo xamante ni àggul fii loolu taxul ñuy wax kon des na rek ñu dëggal li nga xamante ni bii mooy melokaanu ngëm gi yàlla wax ni ña mel noonu laay defal li ma defal yonente bii di Yunus alayhi salaam ci beneen barab ci alquran bi yàlla suñu borom di nettali xisa bi ak ndimbal li nga xamante ni defal na ko yonente bu tedd bii te dig ko képp ku di jullit dafa wax loo xamante ni lu mat a bàyyi xel mu ni falawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'ath mu ni Yunus mii bu dul woon ni naka jekk ci li la nekkoon dama daan tudd ba mu nekkee ci jàmm ak salaam daf ma daan tudd ba mu nekkee ci wér-gu-yaram daf ma daan tudd di ma ñaan ak di dellu ci man ba mu nekkee ci njabootam ci waa këram ci ay soppeem ñëpp lépp di jàmm ak xéewal daf ma daan tudd daf ma daan gëm di dellu ci man loolu moo ko may tey su ma wuyoo wala su ma woowee wala di ma ñaan ma mën koo wuyu waaye bu nekkoon dafa nekkoon ci këram nekk ci ak njabootam mbiri di baax xéewali di saawaan baawaan mu fàtte ma ñëw bu fii bëgg maa woo foofu laa koy bàyyi
laa labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asun foofu laa koy bàyyi ba yemal xiyam. kon mbokk jullit yi di dellu ci yàlla sunu borom azza wa jal ci waxtu yëpp ak ci jamono yëpp solo si àgg na fu nekk te lépp itam di ay ngëneel. yal na yàlla sunu borom defal ak dégg ak ko topp yal na yàlla jéggal te jubal nu yal na yàlla wéral yal na yàlla sunu borom fajal aajo yi yal na yàlla sunu borom defal li nga xamante ni moo di ak texe àdduna ak alaxira. barakallahu fiina wa fiikum rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina azaba annar rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab